bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. am na ku masa sol tuba yi tubaab ñëw ci sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu xotti ko fa mbooloo ma ñu daal di koy wutal lu mu sol sëriñ bi ne ko diw yaag diw moytu leen ma bis bu set ma gis seen tur ca sawara far ko. loolu dañuy xamal ne am na yoo xam ne nekkul ci téere yi te sunu borom bëggu ko. lu mel noonu nag kenn du ko mën a xam kudul moom sëriñ bi ak ku ma ko xamal waaye ñun murid yi ndegem dañu ko jox sunu bopp mu ñuy yóbbaale ci ak baaxam war na lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. su ko defee war na ñoo xam ne bu ñu nee tuba yu tubaab nuróo gi képp moo tax. kon bu dee lu ñu ñaw la ñun mel ni mbubb yi ñuy sol itam noonu la. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na man tashabaha wala man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum kuy nurulu aw nit ca ñooña la bokk ndax ak sopp lay tegtale te moo wax ne almar'u ma'a man ahabba nit ki mu sopp lay àndal. yàlla na nu sunu boroom dollee dimbali ba lépp lu ñuy def mu dëppook bëgguk sëriñ bi qaadalahu llaahu maxtaara lahu.